asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax ziar leen di leen jaajëfal di la wax rek bi rek gan nga si chaîne bi gaawal nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax ngay bañ a raté sunu aucune vidéo tey nag dañ lay indil benn application benn astuce naka ngay def pour déglu rajo ñu si bëri dañuy yaakaar na suñu yor iPhone rek duñ mën a déglu rajo na iPhone yooyu ni si ko liggéeyee mënu am àndaalewul ak rajo mais teewul am na yenn application yoo xamante ne si soo ko amee di nga déglu rajo partout ci Sénégal réew bi nga nekk rek fu ñu ko activé rek rajo bépp rajo bi fi nekk rek incha allah di nga ko daal di mën a déglu pour loolu nag soo ko bëggee yow mii dina seetaan topp na si vidéo bi début à la fin pour nga mën a comprendre astuce boobu ñu lay bëgg a wan naka ngay def pour déglu rajo si iPhone si Sénégal gii. pour loolu fa ngay dem sa App Store ngay dem léegi ñu cliqué nii suñu App Store ñu dugg suñ duggee suñu App Store nii voilà yaa ngi gis ni lii ñu gis si kaw rajo grande live bi nii yaa ngi koy gis ni moom ngay bind nga daat koy mën a am si sa téléphone léegi ñun boo xoolee ñun am nañ ko pare te kii diisul noonu quoi boo xoolee pour nga mën ko am sa téléphone diisul noonu parfois da ngay kii ba mu yàgg mais da ngay bëgg a diglu rajo voilà application bi nii lay bindoo quoi parfois da ngay am envie pour diglu rajo léegi boo ñëwee fii yow mën nga am cliquer foofu ñu def ouvrir boo si ouvrir da ngay autoriser localisation bi rek automatiquement boo ko autorisé boo ko defee dina activé wu daal di localiser les fi nga xamante ne si ne foofu nga nekk gis nga. voilà léegi bàyyi ñu autoriser ko une fois bu la neexee nga utiliser ko activer yaay choisir rek fu la neex mën nga see autoriser quoi voilà boo ko si autoriser ñun autoriser woon nañ ko ba pare moo tax bu ñu cliquer foofu automatiquement daf la gàndil bu la neexee mën nga kaa tëj fii bu la neexee nga tijji ko fii léegi ñu tijji ko léegi boo xoolee fan la rajo yi nekk moo nekk nii. boo xoolee rajo yëpp moo nekk nii rajo yi bépp rajo xamante ne si rek moo ngi nekk fii rajo FM Zik FM Sud FM bëri na sans dépasse yi dëkk bi nga bi dee nekkoo Dakar tamit mën ngaa xool fi nga nekk tamit nga def ko fa su ko defee rajo yi nekk lu yëpp dañ koy am. léegi sa facile tamit aussi bu fekkante ne da nga siy bëgg benn rajo bu xamante ne nekkoo Dakar wala dara bu la neexee mën ngaa ñëw fii nga recherche ko bu la neexee nga def Louga nii boo ñëwee fii daf lay indi rajo yi xamante ne si ne moo am Louga yëpp ay Carrefour FM Sen Mbay yëpp nii mi ngi nekk nii voilà bépp rajo boo si bëgg rek automatiquement boo ñëwee fii boo recherche dëkk bi da ngay daati maanaam rajo boobu. léegi Dakar tamit yaay xool fii rajo bu la neex Lamp Fall Dakar bari na rajo daal moo tax fii boo fi ñëwee di nga mën a diglu rajo partout si dëkk bi xamante ne si ne foofu nga nekk. voilà j'espère que gars yi astuce bi leer na way leen tey abonné tey aimé vidéo yi baax a baax di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.